Donc ce premier soir, il y a pas bar, donc Je suis un peu plus de temps.
bon awu ma ci autorisation waaw waaw kasse fay voilà fay na ma lo xamni xamna ni sama 30 minutes demb mo nek tay paquet million yi donc lolu et kanta nak sama digënté sama yaay xam nga yaay mom do xaar ba am do ko defal waaw sama yaay mom bima awu salam diallo di am sama kasse yi ma don fay donc di jël diko yone nan ko yaay jappalama waaw te père mbaw mi nek sama xam nga ni man mom bimaay dimbali sama yaay wajur ak sama tante yi nek tuawon boba boba amo dara ko mako ci waxtan bi ak ci xamal takale ko buma takale ba am ben affaire ci salam diallo mo wo père dako ni la dajale dama bëgg jënd nak yu bokku ñi nga xamni ñoma yar tuawon ak sama yaay fofu lama joxewon amu tuawon kon ñoo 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 ma téy tay